jaaga diko ñaanal fi mu joge gëna fi mu jëm gënal ko ci daraaje sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam man nak bu ngeen gisee bob ba legi directuma jaayuma man dama xawa ragal ci benn côté amul nak luma ragal ci ardina mais dama ragal créditité moy lan moy comme tay mën nga direct wax ay bal nit ñi jël ko na yeugal say wax jaxassalak adina mo tax bob ba tay gisul len ma direct gisul len ma def dara parce que dama xawa ragal senegal dafa garaw ke keur go dem ci adina amna ñeneen ñu mais xeyna tay yalla li la bindon ci mama jaag dafa siw motax deewum siw mais ñukoy bokk ak mom nakar bi du nafiq nak motax ma baña jaay du dara ca mo man senegal lay liggey man sama dekk lay liggey kon bu fa nakar artiste soté ko kon nak sama deretu gor dafa yeungu bu duma ñame jaay yaangi deg mais bagage yep mi ngi fi mais duma jaay dañuy bayyi ba dejj bi fer dina metti nak ci ñun mais moñu gënal comme niñ koy waxé chaque jour bu yalla sax rek ñun ay ñun ay jull ay bal ni ñu tapata len live il faut ngeen tapata parce que live bi day tepp comme ni ma len ko de live bi day tepp de len tapata walé connexion bi mo normalul comme li ma len wax chaque jour mané la sénégal tay mën nga fé né xam nga lan lañu bëggul kuy saboter réew mi tay mën nga nek ci réew mi di wax lula saf man damay taxaw di wax luma saf ci réew mi di ambiance di kaf di réta mais bu dara xewé sénégal da ngay basta bu féké basta wor da lay djépi sénégal bëgguñu ku leni saboter bu dal comme tay ji nga nek nitu ambiance dara xew wala deut xew rek nga nek ci def lula neex da lay djépi ba paré da lay xép té nak wax fa dëkk yalla sunu réew mi bëgg geñ ma bëgg ak fiñ ma tek man dama rusa def erreur motax bob ba tay jaayuma defuma dara yëngaluma suñ démé di lek sax fante bu bu talé direct bi damay ambiance parce que dama nan ko daggal direct bi parce que man nitu ambiance la metti na nak ba ci kanam yalla ñu leen koy jaalé di leen ko jaalé waat buguma sax di ci wax sax di ci wax ndax boy wax di wax mën nga joom te bo joomé sénégalais dañ lay xép lan mo yokka tax ma direct le man suma xeyé damay ñun ñu ci 9h ci goudi suma xeyé damay wote sama place appel vidéo xol ñu togué mais tay dama wote appel vidéo am luma nakari lool muy lan dama bamay ñew dama jamb deux dépôt barké sayyidina muhammad lima jamb ci ay lédo koor ak ay saabo djou bi may ñew xawma numu toll dama jamb deux dépôt la jamb sama bureau bayi fa jamb ñetti bari go bayi fa fimni ni may waxe yeen promo bi dañ koy dag ngeen jéggal ma nak bu baaxa baax sama mbokk la yeeni xamna ni bien vrai que ni bëgg ngeen ma bëggame wol waaw kay ki tamit ma ngi koy sante ki salon la yor xawma turam salon la yor mais nit ku baax la parce que gis na mu def vidéo bama jëlat vidéo bi duggal ko xawma turam parce que janguma mais mi ci direct bi ma ngi lay sante bu baaxa baax dila gërëm dila wax ne la li nit rek moko mënal morom nitam ndax ay wax am nga génn wax ay bal te dara du ko dindi ci adina ma ngi lay sante dila gërëm yaa ngi dégg lima bëgg wax moy ma ngi lay sante tous les sénégalais mais promo bi dañ koy dag promo bi tay ak suba dañuy dag promo bi man ma len ni won dama len may 10 jours promo mais meunatul nek xam nga lutax meunatul nek parce que bimay ñew senegal oh connexion bi dina ma ray tay tapote len mu yek
ndax dina ñu connexion bi mo nango nangul de man connexion bi mo nango leg da ngay ni tapoter rek mu jëm tapoter len ju ngeen tapoter xeyna peut-être dina ñew legi man mam ñay savon damay dag promo bi sama mbokk la yeen nak ñom la ko defalon chaque année dama len dan defal 15 jours wala 10 jours promo mais tay dama wota sama place appel vidéo produit yepp a jeex gommage sax dama leena dama obligé dem ubi sama benen dépôt bi am gommage ak yoy ñu sorti gommage gommage dafa jeex dama jeex produit matière budul tay ak suba promo bi dañ koy dag parce que suñ topé promo bi ñewuguma sama produit sama cliente duma leen mëna jaay duma leen mëna satisfaire té sama bop ma la gënal du bañ nala xolama nak ki baangi dem fo gone so be mo baxul tapote len la fi mu yek tapote len la fi mu yek ndaysan ni ñaka ñuma bëgg demb fante mo bamu talé directam bi may ambiance di wax rek da ngay gis nit ñi di bind na mam daggal internet bi daggal direct bi ndaysan yeenu mo bëgg nak nan daggal direct bi ndaysan bobu yeene ngi ba ñu yobuma ay yeena mo bëgg xam ngeen ni man déjà nitu ambiance la motax chaque jour bu yalla sax dama koy wax man motax bu dara ami man xolal may joyo ba gañ touti ma ambiance non la amé dafa am genre nit ñoo xamni non na leen yalla bindé barki sayidina muhammad mais xalé bayi wuñ ma ben yoon suma commencé ambiance di délirer sax xam nga man suma talé la fi dama commencé délirer di wax ay bal nga gis xalé di bind duggu sama la na mam daggal life bi ndaysan bañ ñu yobuma yeena ma bëgg ay man lan la leen defal man dama jek jek sa li nongalone won suma démé bay xaat dé xol ci mamar xawma kan ak kan suma démé bay xaat dé rek xol ñi def profil mam ñay savon rek man di yeenay sama ndëgeur lay barki sayidina muhammad man ñepp mën nañ ma bay ci aduna ñepp mën nañ taxaw ci tiktok bo wax ma ay bal duma saf déranger wum ba bari man ma nek nit ko xam dama dama min gatché mën nga taxaw ci tiktok bi wax ma lula saf déranger wuma barki sayidina muhammad mais comme yeen ni non bax ngeen bëgg ngeen ma xaw ma la leen defal ay nitu valeur ngeen ay nit ñu am personnalité ngeen ay doomu adama yu bax ngeen dal man yaga yeen say damay jaxlé sa damay toob ba si yag ma nan man ñi la leen defal ak nit nan nga mëne man amna ñu ma bëgg man amna ño xamni man dama leena bëgg loolu mom yool la ma yalla bindé pour bëgg nit ni fessel ko ma loolu mënuma ko mais yeen dawo leen ci man dara parce que da ngay imaginer lélé day am ño xam dañuy génn ci tiktok bi critiquer ma mais da ngay gis xalé dañ lay salfañé wax la lu leen saf té tay ñi ci amna ño xam dégg na dañ leen di bindal ay emprunté djék ay kesseur sen mas da ngay na ñak fayda yene raxal mam ñay dal wa ko xamul wowo ko téléphone wuyuula déggante wo leen koku lo koy defalé emprunté djék xana emprunté djék day fekk nit ki nga xam ko yor numéro diko envoyé xaar ñi musuma leen may ñadra motax ma bëgg xaar sama tank Toubay té monté amna ci ñu fi nekk ño xamné ay nitu valeur ñoma ëppalé téméri jooni yoon yalla taral leen dañ ma bëgg rek tayata motax man ma bëgg jël sama asaka yeena may leen ko ndax xam nga tax ma leen koy may ndax kenn ki la bëgg jar na daw ba dé ngeen ñi la bañ té ngeen di tok di détail chaque jour bu yalla sax ci mam ñay man ngeen di détail ba sam papa sa day dugg tiktok di ma wax nan fan nga xamé ñi mané len xamuma len suma ko né xamuma len sax dafa nan yow war nga yok gor gor kon man suma démé ba wara xaat rek suma len xalaté ba ki sayidina muhammad amay contane parce que chaque jour bu yalla sax rek yalla dalay bolé ay doomu adama yo xamni bo naré def erreur sax
ñom ñoy xar sen tank Dubai ba yow do man dem ci heureur la dekk man ci heureur la dekk sa man dama deugur bop xass heureur erreur bi ne sen 1100 rek day commencer déconner ma ngi sante yalla di julli ci yonenti bi bu baakha baax di len sante bu baakha baax la yeni nak ñoma tax di direct la yeni man dama leena bëgg ba ngeen xam ko chaque année damay dag sama yité dem ci appel bi damay dem cambourine dem fele num tuddati ñaar yépp lay dem 2 jours dama koy tégg di dem appel légui nak la yene dama amone yene defaral len promo bi 6 jours la amago mais dama koy dag suba tay ak suba le promo bi di yam xam nga lutax bamay dem dama jam 2 depots barki sayidina muhammad ñaari depots la jam ak 5 brigo diw yo xam dama ko jam tek ko non dama jexal kon man dama wara sante yalla jullu ci yonenti bi parce que man mangi won sama société gëna dox ngen xamni kon bu doon naxé mbay du yagge ni na xol len ma tay bir sin ke ma nek sin ni mu metté dama wéxa ba sama yaram bi xess pet suma len wané sama yaram ngeen yuux gis ngeen dama xess pet gis nga njaay bi moma yokul ñaaw tayuma ko bindu yalla mi ngi may duggalal ay cœur ma ngi lay nuyu bu baakha baax ki def photo Oumi Ndiaye bi ma ngi lay nuyu bu baakha baax dila sante dila gëreum yow tamit tabarakallah mashallah di len wax ne len suba ak ginaaw suba lay dag suba promo bi day jeex suba wote na place neena le no promo bi jeex mënu dem 10 jours ndax fi li ma fi dess bare tour sax mais comme buñu continuer promo bi sama place day tecc place day tecc te place tamit bu teje du sama arrangement parce que li balen wax chaque jour rek damay sante yalla man mam ndjay savon di julli ci yonenti bi di sante sama ñaari wajur di sante sama wasila bu mag bi muy alhadji fallu makke fallu awbu so jaxrewuma tiaminyal mare mbay serigne goyna dañ koy soxale bama ñew senegal yaangi deg té lol da yak liggéey samay produit dafa jeex gis nga amna ño xamne sen nday yi dañu liggéey sen kër baay fuñu mënti dem ci adina dañuy am lu baax ñoñu duñu am lu bon ba korok yom mal xiyam ñoñu même bo leen yéné safan xaban do tangal nga on ñoñu même bo leen yéné safan tangal ñom do tangal nga añ nga safan yow yaay am safan way ñom duñu am safan parce que ñoñu sen nday yi ño liggéey sen kër baay may tul leen ma ku sen nday parce que yow dama xamni dekk jambour ak nit ku xess ni mu rassisté nga ñew am fi sa bureau am fi sa kër djel ay doomu sénégalais di leen diggéeylo ba jili yalla na la yalla defal jamm man xam ngeen ni duma sété kenn fleur daf may daf ma defal lu baax ma dem xewam mu accueillir ñu jox ñu ñu lek jox ñu ñu naan ñuy dem ñu importer lañuy wax te defaral ñu paré may ñu 5 may ñu 1 million ñun ñëpp séddu ñëpp am ñun ñëpp am ma dem demb bureau mu jox ma sama xaalis tek ci 100000 may mako
kon koku nit ku bax rek la ten mom neena ma man dama la yag beug neena man daf ma beug bo gis nga ku bax te am jom su gisee ku bax te am jom dang kay beug li am la ngay ta legi xam lan mo neex sama xale su ndaw si taala jibril moma yakala taala taala di yap container nema do fay mota damay def lu bax ba de xale bi yap container ba containeram dess espace munuma indil bagage yi nga jënd yep man ma duggal bagage yep def ko ci auto xale bi fay auto bi yobbu ko fi container bu nek ba pare nema do fay deureum taala koloban la nek xale bu am jom xale bu ndaw 10 ans la am non la ko meuna waxe 10 ans la am 10 ans di fay non la ko meuna waxe 10 ans la am 10 ans di isa di voyage di liguey isa di voyage di liguey dara kon man damay sante yalla julli ci yonenti bi sante sama ñaari wajur bayyi sama societe ginnaw sama société di dawul every time every day fimné promo bi day jeex suba fizuri da matul xalé yé ma vidéo wol xalé yé ma vidéo wol rocc len né ba paré barki sayidina mohammed kon man dama ah li ngeen def worul fay len fe ba pare fay nako fayo len ko da ngay wara rocci fele billahi wallahi wal kitab kon li nit wara sante yalla dafa bari nit dafa wara sante yalla julli ci yonenti boy def lu bax fenn premier jour biñu exé na dañu sonu parce que 24 heures la avion bari daw ñu wacc amuñu hôtel hein yalla bo leñu tamit ben xalé bu goor buñu defal réservation hôtel non lu garaw barki sayidina mohammed lu garaw lolu musul am sama connection bi nak mo nangul connection bi moy dag connection bi moy Fonestrom mi moy la saya yi ñew ba sama place ne ma sama dom ji daf ma soutenir yaay fal mu mam jaay savon yaay mo ñew ba sama place ne ma ki duma am bari na ay dom de manako ah mu ne ma ay dom de manako ah mu ne ma ay dom de manako ah mu ne ma kon dama lay sante di la gëreum connection bi
mo baxul ndax ni may directeur connexion bi mi tak legui xamna damay ñew def video duggal ko pour nit ñi xamne promo bi day jeex suba parce que munta e parce que sama produit yep dafa jeex parce que sama produit yep dafa jeex parce que sama produit yep dafa jeex parce que sama